bismillah fini agala ya Allah sawi baqa abin بفيك يا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين bokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziare ñu dellusiwaat ak yéen ci seen chaîne bi ñuy wax Touba Kër Ñang TV dellusiwaat ci àjjuma ji aussi yéen wuute ci émission bii ngeen mii noonu ci waxtu wi ci bis bu sedd bi mu jotaayu sàkku tiyaaba émission bii ñu tuddee jotaayu sàkku tiyaaba ci Kër Ñang TV ngeen mii noonu ci di ànd ak Serigne Mouhamadou Amine Niang ak Serigne Cheikhouna Niang tey ñu am ngànt ñu fas yéene leen wuutu ci jotaay boobu nga xam ne daanañ ko amal gannaaw bi nga xamante ne ñu ngi nuyu ak di jaajëfal baax ñi nga xam ne ñoo topp seen bi yëpp di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla di tax ngeen di taamu ko ngeen yàlla defal leen ngeen am ko ci mbokk yi tey niñ ko baaxoo amalee dañuy dellusiwaat rek ci njàngale mi nga xam ne baaxoo woon nañ koy jàngale ak di ko fàttalante ci waxtu bi tey ñu bëgg dikk nag ci waxtu woo xam ne xel yépp danañ daj lii nga xam ne moom lañuy wax tabaski doon loo xam ne day lu am solo ci lislaam doon feet ci lislaam comme ni ngeen ko xamee lislaam ñaari feet la am muy tabaski ak korite kon feet mooy waaju ñëw feet nag mooy loo xam ne su jotee mooy nit ñi dañ ciy béglante waaye berndeel ci bernde def ci ay bernde kazalika def ci ay jaamu yàlla loolu mooy feet moom tabaski moomu nag li nga xam ne ci lañ bëgg waxtaan tey nga xam moo doon waxtaan wi buñ ci tollee nit ñëpp danañ fër-fëri di jub kenn ku ne di def waaye ana kan moo war a def ak kan mu war di def bi maana ana kan mooy ki nga xam ne moom la am tabaski war ak kan la tabaski warut waaye avant loolu ñu wax tuuti ci tabaski xam ngeen ne sunna Seydina Ibrahim sunu maam Seydina Ibrahim alayhi salaam la yonent bi alayhi salaatu wasalaam feddali ko mu doon kon sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunna suñu feddali xissa bi gudd na jërul dikkaat waaye li ci am solo mooy jëmmi tabaski muy ak lañu cay rey li ñuy wax tuddee al udhiya muy lañuy rey ca bis ba muy xar wala bëy wa wala nag wa wala gileem yooyu mooy yi nga xam ne moom lañ ci war a rey waaye bu dee ci Sénégal nag moom warees naa xool bu baax a baax waxtu woowu saa su jotee nit ñi tàggu seen sago ci ñenn ñi dañuy tàggu seen sago ndax xëy na mënuñu ko te xëy na am na lu gàllu seen kaw am na ay pression yu métte yu am yoo xamante amaana seenu njaboot ñoo leen ko teg ba tax ñu def noonu waaye loolu lépp li koy waral it mooy jullit ñi ñoo bàyyi la leen lislaam digaloon muy aji dimbalante ndax su fekkoon ne dimbalante gi war ci lislaam doon nañ ko def kon amaana bis yu mel ni su amee fit bu rëcc fit bu dem nit ki jaaxle mën naa bañ am ndax boobaa kon yëf yi dana am te kenn du jaaxle ki nga xam ne moom la am tabaski war nag mooy ki nga xam ne moo ko mën lu facile la ndax bàyyi leen xel ni lislaam dafa am nu muy doxee te alquranu karim moo ñu waxoon ne laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha doon na aaya bu gàtt boo xam ne wala boog lenn ci ay baat yoo xam ne yu gàtt la waaye li gën a ci solo kenn xamul nu mu toll te laajoon na nag ñuy wax ci xam-xam ñëpp ñu di ci toog bu baax a baax di gën a laa biirawaat nit ñi bañ fexe bañ dégg lan mooy laa yukallifu llaahu nafsan illaa wusaha laa yukallifu llaahu nafsan illaa wusaha yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi bind doomu aadama gën koo xam boppam moom moo ko wax ne ko lépp loo xam ne mënul ko teggil naa la ko mooy du ma la teg loo mënut ndax boo demee ci
ñu jàngale usul dañ lay wax ne le takliful muhaal mooy yàlla di teg nit ki lu mu mënul loolu dafa jomb ci yàlla yàlla du teg nit ki lu mu mënul moo tax léeg-léeg gis ne lépp loo gis ne nag lislaam digle na ko rek xamal ne borom bi tabaaraka wa taala xam ne nit ki mën na ko moo tax mu teg ko kon loolu doomu aadama bi bu dara ñëw muy luñ xam ne nit ki mën na ko mu jàpp ne mënu ko déedéet yàlla dox na yàlla lépp lu mu teg lu mu waral ci nit rek mu xam ne nit ki mën na ko moo tax mu waral ko ci moom su ko mënu doon def ko def ndax moom dara da ngay gis tabaski dafa mel ni su jotee da nga dul xam puukare da nga dul xam gis sal la da nga dul xam ngir yàlla rek la ba tax dara ci gis nit ñoo xam ne lu ne danañ ko ci toggoo def ci alal jur jeex na am jar na ko ndax yàlla la ñuy jox yàlla la ñuy jox kon bu ku jox yàlla war nga koo jox lu baax waaye léegi nag ak ëppal la ci am da nga xam ne lii yàlla rek taxul te loolu jëf ju sànq la doomu aadama bi daa war a fexe ba li muy def lu mu doon mu fexe ba yàlla rek tax mu def ndax mooy tax mu am ci ab yool ëllëg su fekkee nit ñee tax muy def wala liggéey du ci am dara ndax nit ñi doxal mu di ko def lam ci bëggoon am nañ ko di ber moom gis nañ ko waxtaane nañ ko jàpp bu tabaski jotee nag da ngay gis aw nit boo xam ne day mel ne li ñuy tabaskee ñoom tabaski wuñ pour ñoom dafa mel ni kon am na keneen ku tax ñuy tabaski benn ay soxnaam benn yaayam benn sax leneen te nit ki dafa war a yëg ne muy baay ji di doom ji di yaay ji di maam ji di soxna si kum ci mën a doon ci ñoom ñëpp saa boo xamee ni man nga ko danga ko war a def danga ko war a def ba tax na dangay gis nit dem jënd xar daj ca lu ne amaana sax jëndu ko far da ko taqale rek am na sax léeg-léeg nga dégg ñu naan am na ñuy luyee léegi nga di ko dégg ñu naan am na ñoo xam dañuy luyee bu ñu luyee noonu ba waa kër gépp gis ko ñu bàyyi ko fi bañ dem bañ ne suba la rek te guddi ga gaa yi jël si loolu nag mbokk yi doy na waar ci réew mu mel ne Sénégal loolu wari su ko fee gis ndax réewu diine xam-xam tumurankewu fi nit ñi yëpp ñi ngi wax ñu xam ñëpp ñi ngi wax kon luñ fi wax rek luñ waxoon la ñu di ko waxaat man damay ne ci sama kër waajur tabaski waruma nga xam ne waruma ma bàyyi di dox ba bis jot ma am soxna taxut yëf yi war ndax mënuma ko waaye kut ka kut ak lu mën a am faaw ma def ko lan moo tax ma di ko damaa am soxna dafa mel ni léegi mbir mi am soxna la te nekkul loolu nit ki waxambaane bu ne ci kër gi su ko mënee da ko war a def moo xam dafa am soxna moo ko amul soxna da ko war a def ndax sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la te digal na ko ñëpp ko mën a def kon nit ki warul bàyyi ba am soxna doo ko jàpp ne kon tabaski mi ngi ko doo ko war mu di ko doo ko def mais dafa war a yëg ne tabaski mii nga xam ne borom bi moo ko digle digalu ko ma xale digalu ko mag digalu ko keneen digalu ko góor digalu ko jigéen waaye ak jullit bu ko mën la ko dig kon yow mi nga xam ne yaa ngi doon def loolu ba ko ndax amul solo ndax gis sal tàbbi na ca bëgg gis leen na tàbbi na ca te ab jullit di doxe noonu ab jullit ni muy def mooy lépp loo xam ne lislaam ko digal mooy dafa war a def ngir jëm yàlla mooy tax yàlla ma fay ko ci yoolu bare waaye di def nit ñi di tax loolu doomu aadama bu ne war naa yar boppam ba loolu du am waaye tabaski moom wax dëgg yàlla fii ci Sénégal bu jotee ku ne xam ne jafe-jafe dana bari jafe-jafe day bari lool ñenn ñi mën nañoo dem jël alal jàmbur ñenn ñi dem lebbi ko leb boo xam ne sax yaakaar nga ne da nga fay yaakaar nga ne jamono moo tax nii rek mënumaa jënd waaye man wóor na ma ne fii ki fan fu tabaski weesoo mooy am naa xaalis am naa loo kii loolu amul problème nga dem nga leb nga jënd
boo jëndee bu weesoo nga dem jël fay waaye yoroo ñaaru Mali taxaw tem ci ne da nga tabaski te fekk yàlla wàcceel la ko doomu aadama bi ndax nit dafa teg loolu lu ko yàlla tegut loolu kenn warut ko nangu kenn warut nangu ñu di la teg loo xam ne ni yàlla wàcceel na la ko ba pare yàlla wàcceel na la ko nga bëgg a sàggane sa bopp ba doomu aadama di la ko teg loo mën mbokk yi nañ leen delloo suñu xel ci xeeti événement yi bu amee nañ ko def la ñu mën te yàlla rek tax waaye def ngir keneen képp ku koy def na nga xam ne yaa ngi sànq sa alal yaa ngi sànq say jëf ndax du am njariñ danga koy perte dangay perte ndax doo ko am fii ëllëg waxaale so ndax yàlla taxut comme yàlla taxut nag yàlla yoon néewu ci ëllëg sequt ak yow ak pay sequt ak yow dara xamaa na sax nga jëlee ci ay dugg kon nañ leen xoolaat bu baax a baax lan moo tax ñu digle lii ak jaamu yàlla la yàlla ak jaamu la boo xamante yàlla moo ko dogal ñu am ci ñaari royuwaay muy roy guñ ci roy sunu maam Ibrahim waaye di ci roy yonente bi sallallahu alayhi wasallam muy ñaari sunna yoo xam ne nii sunna si yonente bi sunna Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam mbokk yi tabaski mi ngi noonu ndax doomu aadama bi dama koy laaj ndax danga ciy toggoo loo xam ne su tabaski weesoo ñu di la wër ndax danga ci toggoo loo xam ne bu tabaski weesoo mbedd ya nga daan jaar dootul ci mën a jaar mbokk yi ndax danga ci toggoo loo xam ne su tabaski weesoo nangam bul dara jaral ci àdduna nañu def li nu ma te ngir yàlla tax waaye képp kuy def ngir nit ñi nag toggoo coono boo xamante ni yaa ko teg sa bopp ndax ad diin yusrun walan yushadda diina ahadun illa galaba diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dafa neen lu yomb la waaye nee na képp ko taral diine nag da nga am jafe-jafe moo tax nit ki lu muy def na ko teg ci ak xam te it moo doonoon la njëkk ci ab jullit mooy mu xam bala moo jëf ndax ñaareel jëf te xamoo la muy waral mooy coono bu bari ndax da nga toggoo loo xam ne nii kenn tegu la ko nga fas ko yéenee def teg ci coono boo xam ne nii boo xamoon amaana dana gën a woyof ci yow ba tax na lii di tabaski kon kenn waru ci jéem a toggoo loo mënut ngeen bàyyi xel na képp koo xam ne yaa ngi ci kër te man ko di ko def soo ko defee na nga ci yéene mboolem waa kër gi yëpp waaye na nga ci yéene mboolem jullit yëpp suñ ko ci yéene wutit yëg leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosoon naa rey ñaari xar mel ma mu yéene ko mboolem xeetam koo xamante ne bëgg a tabaski te mënut tabaski loola ba nëgë ne day walaat képp koo xam ne am na yéene def tabaski yàlla mën loo wëkk ko tabaski na xam ne dana am yool am na yéene ba rek dana am yoolu tabaski ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugalaale woon na ko ca xar moomee kon mbokk yi xam naa foofu la ñu daanale suñu kàddu di ñaan yàlla mu defal ñu ak dégg ak topp di ñaan yàlla lii nga xam ne moom lañ dëgg moom muy tabaski ñu dugg ko ci jàmm waaye génnaat ko ci jàmm te fekk waat at bare te lii di jamono ju naqari yàlla saafara jamono jëpp yàlla def ci àdduna bi tawfeex def fi jàmm defal ko julli yëpp foofu la ñuy taxawloo di sant bu baax te ñaan yàlla mu defal ñu ak dégg ak topp salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bismillahi fiini agala yàlla sawi baqa abi bi fiika yàlla